Raf J for life. Oui, baba, sama la faté wak damay dum ag quoi mang koy remercier quoi parce que xam nga disponible bi def baye le bon deforon job baye jobum quoi newon nañ dem man ma la yobbu xam nga aller retour inshallah quoi mang koy remercier xol ak wa pikin yeb ak wa parcel parce que ben membre parcel deuk barham parcel deuk kon yagana buñ waxe balé bi deug la quoi parce que mo mu deuk parcel di ñew yembal ñi refuser yembal mais xolal lu nice non dama koy diggé quoi dajé di diggé wa parcel wa pikin xaar yembal daf kéro parce que daf kéro suñu clip suñu clip bi sen politique lepp lañ ko defé sen politique moy lepp lañ ko defé dañu laaj ñu wa yeen mais fan ngeen defé clip bi yeah xol leen rek gaay di geustu di geustu ñu fan ngeen fa lañ ko defé daf giro ay respect to man respect one love ñoo far du jaar du aussi di bégué jalis suñu gaal la yessa yeah jaar du non ñoo far man duma tok ak ay na fek ma ngi ni di aji o dem ma dem ci li ngeen da jone ma dajji ci na ben rido yow ya ko tay ki taxal ni moy sismo o de ñu watal yow ya ko tay ñun de nga ci lañuy andal sarna ma yof o de ma dem ci man ne fa duma xof kene ñi fa kenn o de ma dem ci bi ngeen ci amul fenen ci le soupi fm yow ya ko tay ñun bu ñuy rabu ñu tek ay fem ñu la ñu koccu o de ñu dem ci dañuy rabu dor la toccu ki la ni nga am yow ya ko tay ting deug ma nga xam o mo ne ons o de ñu dem ci yaa deug ñu ngay xëc deug ci kaw raay bu dafa fekk di la tecc pour la creeper o de ñu dem ci suñu ice dañ ko creeper ti ben machine yow ya ko tay xam nga ñu deug ñu seen ñu deug jollof o de ñu dem ci raay ci ñu dañ ci xof ku bu na ma wakam yow ya ko tay xam nga ma ngi dajé iba boy bi deug wakam mo moko rew o de ñu dem ci ñu ngay xew ci bi mike ci bi boy fist dafa xenn all day ñu dem ci bi nga ci amul fenen ñu ngi koy kébé boy képp ku nekk taaf yow ya ko tay bi ñu ñow nañu ay xaar ak ay block yow ya ko tay boy ñu ko resi suñu block fi la o one crew all day ñu dem ci ñokay téwon fa tax tru képp mu do way Mr. Good the second mo ñow man damay xew kon xam nga man la xibi na kon men kon rew men do ko dindé rap lañuy da bobu legi ñoo fi jëndé indi and tek kon men real shit men dañuy rap ando be bu ko bis men ko fi ken this is ben mbusu li kon fatch men damay rap even left day fatch men xam nga naka kon rap moy ngir ben fatch kon na rap la may def xam nga naka xam nga men no go suma auto merna men suma don tala dege na mo kon time men damay bari ben left ben shine timo man ben kame fam la men damay rap yangi sin men ben kon ben fucking na kon ora yeah no real gainde yow ya ko tay de buñ la kepé rek nga tay de o de ñu dem ci boy def nga di jungle yow ya ko tay buñ ñi dox ci mbedd deungal jam na ma tim o de ma dem ci boy ram ci di la tim no do ko acci yow ya ko tay boy rini ma koy katchi man damay duggal o de ma dem ci man fekki lay mbugal duggal lan ci pax o de ma dem ci ram ci dara du ci rax li def dis o de ma dem ci boy togo di ma gis mo dama laqu yow ya ko tay man ma di faxasu li ni ma yul o de ma dem ci dama jongo yo nga bulli ci def cap o de ma dem ci romb la do ñu tap du ma bege show o de ma dem ci ya ngi deg ma ngi ko do ke la cha te ko
ci ka una boy khipila ak fa khipila ak fa daro daf kero klawo so pi fm fa la jallo mo yeah Elas dawé bagay yu big wala bogues yo no ciow djoul fi norm yu gay bi time mo job yeah ciow djoul elas dalo bëgg ciow djoul yeah elas dalo bëgg nañu la man ndëgë su taf gëro bëgg nañu la man yeah wa mé rafet na et puis am ons ñu lay kébé ñu ngi rafet lu liggé bi ñu ngi rafet lu affaire bi tamit parce que yaabul dara biñ la contacté et puis facilement mais jël ñu té amul ben difficulté bi moy lolu quoi ligue bi ngay yokko tipe drill chapeto bay ci kaw ci karam respect daf gelo wakam fu way mëna nek nuy nañ la respect nañ la dila xaar tomorrow inshallah o wan crew dila wo rafji ak du ak man ni ga flashke respect bay esay mo mutu téna kam bi sax diko matal di matal rew bi respect flashke respect amos respect to do hip hop for life respect to for all y'all dangers man